te duñ ko fekkee duñ xam la mu daan wax wala duñ gis ku leen gindi ne moom bu ko defee day siisu ruuxam googu du néeg a dem loolu daan metti ak deem naka noonu yërmande ji nga xam ne moom la yërëm itam gaa ñi toppoon ci moom te di leen daan leen nemmiku waxtu wu nekk te ma ngay dem barsàq loolu dana tax itam ak ruuxam day siisu du nangoo dem béréb yi mu daan jaamoo yàlla yépp itam nga xam ne ñoom itam buy waxtu boo xam ne génn àdduna béréb yooyu dootuñu am cër ci jaamu yàlla yi mu fa daan jaamu yàlla keneen ku mel ne moom dootu fi ñëw wala daañu fi mooy wala yeneen dana fi wuutu ba nga xam ne dootuñu am xéewal googu ñu daan am ci jaamu yàlla ak ci yërmande yàlla ñoom itam dañuy taalal seen loxo wékk ko seen i bët di jooy di yërëmtalu du néega dem wacci leen loolu lépp dana tax sukaraatam yàgg daal di niru lu metti ci zahiru nit ñi waaye ngeen xam ne dee ak yàggam ak mettim ci biir ci gisum nit ñi bokkul ak la am ci biir ndax nit ki dee gi mën na niru lu metti yàgg ci nit ñi ba mel ne juróom-ñetti fan te fekk mu ngi yàgg ci borom mu ngi gaawee ci borom mel ne xefiinu bët ndax suñu borom ci boppam li ñuy wax temps ak espace amu ci maanaam jamono ak béréb amu ci lenn loo xam ne lii ay relativité la yoo xam ne ci doomu aadama tax waaye ci suñu borom amul ndax wala yi ci seen bopp daañu tawi jamono ji gàtt ñu tawi ko ba muy yaatoo ne nangami at daañu fekk itam yàggaayu junni at ñu def ko mu mel ne genn ku bët Ibrahima Seydina Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu Cheikh Ali Xawaas mi nga xam ne moo doonoon sëriñam mas na koo fekk muy julli timis di nekk ci ñaareelu rakka bi tari fatiha ba tàmbali li ilaa fi Quraysin Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di tàmbalee ci bopp Baqara di tari ba fekk ko ci li ilaa fi Quraysin yi te jeexalul ba wàccee te fekk àggalagul xam nga ne diggante boobu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani tawi na ko ba mu yàggee nag fu ñu mën a wàccee alquran waaye ci ñeneen ñi ci des ñëpp ba ci ki nga xam ne mooy sëriñam di Cheikh Ali Xawaas mi ngi toll ci diggante boo xam ne mën nga cee tari li ilaa fi Quraysin képp noonu la toll naka noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne giñ naa ne saa ni ñuy waxee noonu la yàggee ak noonu la tiise ñu di ko misaalee juróom fukki junni at yépp ci aji gëm dëgg-dëgg borom tawxiid borom iman dëgg-dëgg ni mu gaawee ci moom moo gën a woyof ci moom waxtu julli maanaam julli yàggaayu julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ni ma ko waxee woon kon mënee su la misaal ci zahir rek ne nit ki texe na ndax dee am gi nii la gaawe donte oto ko fiir itam diggante boobu ko oto bi fiir ba muy dee mën na yàgg ci moom téeméeri junni at kon secret yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama bi waxtu boo xamee ne roogi commencé naa génn adduna ba nga xam ne ameetul atteeb adduna mu ngi bët yaa ngi bokki ko xool jëm asamaan nga xam ne malaayika yi lay gis mu ngi jàlloog jëfam yi mu jëfoon yëpp loolu lay njëkk a gis jëfam yi mu jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci moom dana rafet dana taaru dana amee xet bu neex dana melo woo xam ne day mel ne àjjana jëf yoo xam ne yi jëfoon na ko ci lu ñaaw itam image bi bu ñëwee maanaam melo bi suura bi bu ñëwee day ñaawaay boo xam ne raglu boo xam ne xasawaay boo xam ne tiitle goo xam ne duggoon safara sax te bañati koo jëste koy gënal bu ko defee diggante boobu nga xam ne li nit ki masaan jëf rek aras dafa mel ne seetu boo xam ne loo jëf nit ki ak fu mu jaar ci adduna rek daf cay tàmpe daf fay def waaye nit ki bu feek xolam attache terrestre yi ci adduna moo koy xëcc jëmee ci adduna du gis mukk malakoot feek xawaxul ak attache terrestre yooyu ba wayafal leen wala mu dindi leen ba nga xam ne day dal janloog al mala loola janloog lawhul mahfuz di ko lire foo faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mi ngi dee nga xam ne ruu teqalikoo naag yaram bu boobaa nga xam nag attache terrestre yooyu nag dañ nañu bu ñu ne ko fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun keroog lay janloog yooyu yëpp jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day janloog tuyaaba ja janloog meloo janloog nam demoon ci diggante fi nga xamee ne ruu gaa ngi commencé génn ci ñaari baaraami day yi ba balay génn ci balay tàggoog moom nga xam ne loolu le ci ni ko ahlul haqiqati waxee bu fekkee ne xutbul xawsu bi wala keneen koo xam ne agul ci darajaam te am martaba am mayug yàlla dana mën a wallu foofu taalibe bi dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen fu ruu gi toll dana fa toll ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel ba ni nga xam ne dañuy wax ne jëfi nit ki mooy jotliku mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam jëf yi ak jikko yi ñoo koy dékkandu am na ci jëf yi yoo xam ne jaani ñangoor la ñuy doon ci jëf yi bon am na ci yoo xam ne xali safara la ñuy doon am ci yoo xam ne gaynde ñaloor la ñuy doon buñ ne jëyi nit ki jëmee ko ci bàmmeel ñoo koy alawtiku naka noonu itam jëfam yu baax mooy ñoom itam noonu lañ koy alawtikoo naka noonu sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ Cheikhul Murabbi dëgg-dëgg nga xam ne mu ngi bokk ci ahlul haqiqa tamatal sart yi mooy tàllal ñaari loxoom nangu koo tëral ko mën na koo gunge ba jannatul firdaws jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la tarbiya di fàggul seeni nit nga xam ne bokkul ak texeel ko rek ndax texeel ko moom ànd ak dogal suñu borom mën na doxee ci dox ba dajeeg nit ki sax te du sa sëriñ te muy ko mat dajeeg saa yi nga xamee ne takkaayoo na melo woowu wala nga ziyaare ko dégg ngeen sëñ Tuubaa ne inna allazina illa safara qad qasadu ziyarati faraqu daarina aw zaara mas naa am benn ku bokk ci borom xam-xam yi mu ne lillahi qawmun ida alaw bi manzilatin xallan daawa alat fi ljawi amwaaru tashtaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaa illahi amtaaru
ko ni ko wax dafa nekk anam li baqa'il ardi moom mu def ko istishaad indi ko ci geneen anam moo di ci midaanu tasawuf ka annahum li baqa'il ardi am daaru mu ne parce que jaam yi nga xam ne waxtu wu ñu wàccee ci béréb tabuk suñu borom daal di